أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. ورضي الله عن الصحابة أجمعين ومن اتبعهم بهداهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci suñu ñeenteelu tomb ci seen émission ad diinu wa nasiha, muy diine ak laayante biir. di ci nuyu suñu mbokki diaspora bi, di ci nuyu it suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ni ci biir réew mi ak fu waay mën a nekk. ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm, yal na ko yàlla sotti ci réew mi, dale ko ca kilifa yi jiite réew mi, wàcce ko ba ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi. kenn ku nekk ña nga lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay di la ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nag mu mel ni dañu toll ci point boo xam ne réew mépp soxla jàmm. jàmm nag di loo xam ne du dañ koy wax rek yem ci, waaye dañ koy jëfe. ndax moo tax sayidina aliyin karamallahu wajhahu waxoon ne yéen samay mbokk, maa ngi leen di dénk yàlla bu ngeen xam njariñu jàmm. ñu ne ko yaa amirul muminina, lan mooy njariñu jàmm ak lu tax nga ñaanal ñu ne yàlla bu ñu xam njariñu jàmm. mu ne njariñul jàmm de ku ko xam mooy da nga koo ñàkkoon, da nga koo amoon ba noppi ñàkk ko. kon yàlla nañu yàlla musal ci am jàmm ba noppi ñàkk ko. te dafa mel ni àddina bépp ci tollu tey, te dara yóbbeewuñu ko lu dul loo xam ne suñuy loxoy bopp ñoo ko fàggu. ndax yàlla waxoon na ko ci alquran ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri waaye bi ma kasabat aydi nnaas. yàlla ne woon na yàqute feeñ na ci kaw suuf si ba daj ko kapp. yàqute feeñ na ci kaw jaww ji ba daj ko kapp. waaye nag kenn fexewu ko, doomu aadama yi kese ñoo ko fexe. te mbokk yi bu ñu seetee li xew ci réew mi wala li xew ci àddina bi, bàyyi ma yi bari nañu torop, waaye yàlla wàcci wu ko ci ñoom parce que ñoom moyuñu, ndax lañ leen wax ña nga ca. bu ñu seetee ne ñi seen xel xew a manqué bari nañ torop, waaye dégg gu ci kenn ku feebar bi dal. kon ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla may am xel ñu waroon koo topp te topp ñu ko, ci ñoom la feebar bi wàcc. ñuy ñaan li fi jot a dugg ci réew mi yal na fi yem, li ci jot a faatu it yal na fi yem, te yal na leen yàlla yërëm. kum dalagul woon it yal na la yàlla musal. mbokk yi, jullit nag piir baa tax ñuy wax, dafa war a yéene boppam jàmm, yéene ko ay bokki jullitam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg ne leen laa tadxulul jannata xatta tu'minu. yéen de waaye du ngeen dugg aljanna mukk li fekk gëmu leen. mu mel ni dañoo xaw a def dut ci ñoom ngëm gi ñu gëm yonent bi ndax dëgg la wala du dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen du ngeen gëm mukk lu dul ne da ngeen a bëggante. kon mbokk yi, jullit day sopp mbokk jullitam te yéene ko li mu yéene boppam. ndax boo ko seetoon tey ci julli juróom yi ngay def rek, bi nga ne allahu akbar kabbar, ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla day fëgg dënnam ne man day sama jaam bi sant na ma, wala sama jaam bi yëg na ne am na borom ba sant na borom booba. su ne arrahmani rahim, mu ne sama jaam bi de sant na ma, tagg na ma tagg wi yey ci man. ndax xéewalu àddina yàllaa ko téye ci loxol boppam. util ku la neex def ko yàlla, seetal ku la neex nga sàmmook ay ndigalam, waaye du tey wërsëg wi war ci yow yàlla dina la ko jox. wërsëg wi moom boo tëddoon di nelaw it danañu la yee jox la ko. mbokk yi, yërmande ji nga xam ne moo des ca àllaaxira, kooku yàllaa ko téyal boppam. ku toppul ca la mu wax meloo na mu bëgg, boo ñëwee doo ci jot. te léegoo léeg sax nit dana sonn ci jaamu yàlla, def yim war a def yépp, julli, or, aj makk, saraxe, xeeti ibaadaat yépp nga def ko, dikk ba agsi yàlla ne la soxlawuma li nga def. yàlla nañ ci yàlla musal. mu yërmande àllaaxira kon yàllaa ko téye ci loxol boppam, te yàlla nañu ca diigal.
su jaam bi ne maliki yawmi diini yàlla ne sama jaam bi de bàkk na ma bàkk wi yey ci man ndax buuru bis penc ci kenn képp la taman yàlla la. ndax wax nañu ne bu dekkalee jaam ñi dana bàkku téeméeri at wala junniy at di laaj nit ñi ne limanil mulkul yawma kan moom nguur tey waaye àlla na sendaw dara du wuyu mu xotti ci jëmmam jooju jeneen jëmm ju ñuy wax jalaal ak jamaal bi jalaal laaje ba noppi jamaal moo koy tontu ne ko lillahi alwaahidi alqahaar yàlla mi nga xam ne moo not jaam ñëpp not lim bind lépp yàlla moomu tey moom nguur. nga yëg ne su jaam bi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yàlla ne loolu sama diggante la man borom bi ak sama jaam bi nga xam ne maa ko bindal sama bopp ndax teggi na fi ñépp sànni na fi ñépp da wut si ma ne yaakaarul kenn ku dul man kon man yàlla danaa ko uuf tatagal ko ak sama yërmande te iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu jooju ngay wax bi nga ko waxee nuun yooyu noonu yaa ngi ci dugalaale sa yeneen morom moo tax julli gi ngay def sax yaa ngi ciy ñaanalaale yeneen jullit soo ne ihdina siraatal mustaqima ba tey yaa ngi ñaan yàlla mu gindi la teg la ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub wi te yoon woowu kat ci la tegoon yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ba ñu agsi ci moom ci la teg awliyaa yi ci la teg taabi'uuna yi ci la teg képp ku bëgg a baax ci siraatal mustaqim ngay jaar mbokk yi soo ne siraatal ladina an'amta alayhim mooy yoonu gaa yi nga xam ne yow yàlla laaf nga sa xéewal ca ñoom yal na nga ma ca laafaale ne gayril maxdubi alayhim wala daalina yàlla ne sama jaam bi dee ngi daw di muslu yoon woo xam ne ci la yahudi ak nasaraan yi jaar te li leen sànk bokk na ca mooy yàlla jox leen ay service jox leen ay xéewal ñu lekk xéewal ya boyal service yi loolaa jur mbugal mi leen ko yóbbee kon mbokk yi suñu bëggee dem daal li ñuy wax mooy na ñépp ànd booloo ndax dañu ne dañuy xeex li nga xam ne moo fi ñëw muy feebar bi nag du lu ñuy xeex balaa la ndax walillahi junuudu samawati wal ardi yàlla moom soldaari asamaan moom soldaari suuf te kii kat kenn la ci soldaari yàlla yi yàlla yebal ko ci àddina bi ngir mu dikk redressé ko mbokk yi li xew bu ci kenn jàpp ne àddina dafa bëgg a tukki déedéet soree naag àddina buy tukki ndax bu àddina doon tukki dana demee neneen nu dul nii balaa nag yàlla yàgg na koo yebal ci xeet woo xam ne dañ ko moy waaye suñu tuubee deltu gannaaw yàlla teggil leen loola leen daloon mbokk yi kon ñi ngi woo ñépp ci jàmm yéenente ko dox ko wax ko mooy tax fi ñu jëme réew mi ñu mën faa àgg te topp ndigal bàyyi tere li féeg munul am mbokk yi munuñoo dem fenn kon nag seen émission ad-diinu wan nasiha ñu doon leen ko defal ci Leuz TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu